Assalamualaikum mbokk yi tedd yi, ma di seen mbokk Issa Bocar Sy. Bi nag mooy ñetteeli xaaj bi tey, bu ci yàlla àndee yaakaar naa ne foofu la ñuy em. Bi xaaj nag mu ngi doon xaaj boo xam ne dama koy indee nii daal, moo di suñ digganteeg Sénégal loolu xanaa beesalaat teraanga la wala itam suuxat li nga xam ne moo di bokko. Xam nga nag dafa am lu olof wax, nee na ñoo daan ànd àndatuñ man nga koy dégg, waaye ñoo bokkoon bokkatuñ moom kenn manut koy dégg, kenn manut koy, man nga koy dégg waaye kenn du ko nan. Xam nga nag ci wax ak ci jëf, waxi noppi nag wax wax li gën moo di sooy wax ak kuy déglu te mu doon déggkat, ne déglukat du déggkat, ne olof dana la wax ne dégguma Chinese wala dégguma chinois wala dégguma arab wala dégguma portugise, waaye waxul la ne dégluwuma ko, waaye déglu na lu bëri ci bés te déggu ko, ne dañuy déglu waaye duñuy dégg waxi picc. Am na ñu koy yàlla may, dafa am ñooy déglu waxi bukki te duñ ko xam. Kon nag déglu ak dégg du benn. Kon ci dégloog dégg boobu nag lañuy indi lii nga xam ne ñu jaarale fa jotaay bi, mu di ñoo daan ànd àndatuñ man nga koy dégg, waaye ñoo bokkoon bokkatuñ kenn mënu koy dégg. Ñun li ñu tax a jóg du politique, du propaganda, du defaraat ci laamisoo boo xam ne teguñ ko ci dégg. Déedéet bari na lu rafet baaxut, bari lanu ñagas baax na. Da ngay dégg nit ñi di naan dañoo rattaxal diggante ñaari réew yi, waaye diggante ñaari réew yi seen boppa sax de foog naa du ñun ñoo ko rattaxal, foofa yàlla ci boppam moo ko rattaxal. Ne ba muy jël Sénégal ak Gambia di ko ëmba ci benn biir, ci benn gox, tàgguwut ñu nii, dafa am ñu xeex démba suñuy maam. Waaye am na jamono turi Sénégal amut, turi Gambia amut. Suñu waree toog nag tubaab yu toogoon fële ca Berlin jaamani, dajeeg ay borom Sikkim yu mel ni ñoomin Bismarck, war lay réddal yow nga ne dangay woote njaxlaf ak ndamu di door dénn di naan Gambien la, te la la sosal turba ci boppam bokku la ca noppa bu xonk la. Ngay door dénn di ndamu naan Sénégalais la, te yow ra la ko réddal ci boppam du yow, booba noppa bu xonk la. Say maam nag xeex rédda bi génne wuñ ko, waaye ka fi réddoon buggan fay toog gën a réddaat ñu dàq ko ca biti. Kon loolu dañ ko war a seetaat, nañ koy wëlbatee mu doon ñu njëriñ. Benn borom xam-xami Nigeria mus na koy wax, mu ne African Unity su fekkee Sénégal ak Gambia mënuñooy bokk, mu ne Afrika amut yaakaar. Wax na dégg. So kon di nga gis ne ñun suñ bopp tey ndam li dikk na, ndam li ñëw na Gambia, ñu bare ngay wax ne moom nañ suñ bopp. Waaye buñ teel a fàtte xeex ba metti woon na lool, xeex ba tàngoon na lool. Te gis nga nit, su fekkee waxkati dégg nga koy jëmale ci ñeneen, yow day jëlee dégg si ñeneen, yow it nga koy jëfandikoo. Comme ni ma ko daan waxee rek, sooy export dégg da nga koy import te nga process ko, sooy exporter dégg da nga koy importer te soo ko jëlee da nga ko war a defaraat, nga njëriñoo ko, lekk ko. Kon bu boobaa da nga mun a jëflante nit ñi ci waxante dégg. Kon itam mu ngo su fekkoon ne lu nit di jox ñeneen rek soxlawut ko, docteur du faju. Waaw, docteur du faju. Léeg-léeg nga gis docteur bu feebar ñu admit ko beneen mbokki docteur am faj ko mbiri déggaangoo ne garab mooy dégg rek, soo buggee xam dégg rek seetal garab. Su fekkee ne nag dañ di jamono boo xam ne suñ feebar la koy faj mooy dégg, ñu war a muuroo leer. Kon nañ di fajoo dégg, muuroo leer. Ku fajoo lu dégg, ku fajoo nar, soo muuroo leer nar dafay feeñ, mooy scanner bi, scanner bi. Ne soo jëlee lampe bu leer nga def fa gunóor, lu lampe bi rëy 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 booti ci gunur bi lañuy tegu bokku ca.
kon lolu moy deug bi ñoy wara waxante xam nga fiñ doon jaar ci xex bi dafa metti musta ko fay wax mané bes buñ momé suñ bop ci wali genn ci notel man isa bokar si day jamono bobu dama ko doon wax ma bantu wat ko tej dotuma fatte ñi nga xamné ñom ñoy presse sénégalais sénégalaise sen taskati xibaari té musta ko fay ñew wax ko dina ko bantu wat tej man yalla rek lay sét ci limay def bu boba amna jamono bo xamné ca ndjel ben bi nga xamné mbir ba nga tar yaaya mu ngi sol uniform da nga fataleku am ñewé sénégal di complain nan diko wal fajiri wax sidi lamine niass su njumti amé tay njumti amutone dem té gisaguma njumti fet ñu ngay fataleku lolu dé nga jogati ci lolu itam ngay sét li nga xamné modi wal fajiri amul rek ci sidi lamine niass ci bopam mi nga xamné mo fa jité ki di sa ndiogu lim ñu dimbalé ci xex bi gis nañ ko jamono jojja ku cay mo nga fa won ñu jogati ci lolu amna ben journaliste sénégal bu tuddu rahmatoullahi sar nek sa ties nga jog ci lolu gis yeneeni newspaper ku ci melni yerim sek ku lim djum gen balmak ku ci melni ñom bashir li nga xamne modi archive.com ak yeneen yoyu man du lumay faté dé sénégalais journaliste bi def na lu bari ku ci melni samba sen kucha limu def bari na bekkex bi famoy jexé ci sax kérok gis nañ pencé ba nga xamné modi fofa ci TFM lañ ca def ak yeneen ni tas xibar ku ci melni suma mag ju bax ji Jil Diop RTS lay wax moy ki andak ki nga xamne moy talibé la di andak suñ sëriñ yu magi bo xamna bopam lolu yeb soko xolé daf di lo xamne duñ ko mëna faté xam nga kon bu boba ñoñu so leen jëlé nga jël ku melni baba aydara mom kenn rek nañ war di fatalé ko nak sénégal bi liko indi ci bir mbir mi lolu du ca genné da fay doon politique dedet dekkandor la mbokala mbokka bi nak dafa am nako woy kat ba waxe wala xal indi ko wala waxit ene fekke ma ci bolé way ñun sénégal ak gambia lula bolé ak sénégal wala sénégalais bi liko bolé gambien moy juddo la ci bolé bo bo gëna for lepp nak té boba so fa jaré tay da ngay dégg bir gambia ya jamme bala bu fay genn andandor ya jamme yi ñen naño xamné ñom nako wolof waxé ñu doon prox do gërem ñami daw way ñom dañ doonot prox sax ñom kay dañ doon ño xamné lamagne bo xamné lañ ah lamagne bo xamné dal ay ciata la yor wax fi tay li wax leneen né mom yaa jamme momu gaay di mbobo diko boto di naan sénégal mom dega dega sénégal ci bopam mo and ak yeen nangam sangam dedet gis nga li nga xamne modi GRTS ma wax ko gambie ni tay GRTS domi sénégal moko négocier ay domi sénégal ki di samuel ahmed sar ki di makhtar silla nekon tv5 wala ni musta nek rts samuel ahmed sar dafa liggey flat hotel ca paris be 6 ci suba Thomson Company ma fekke jaru dingat lolou bayina sako wax man dama ko fekke te koku juddu senegal la lolou nekhon na ya jame lol ci lañ jëlone dem atra machette ca dakar difa jëlé ay programme be gana di may gambia programme jamono joju GRTS amuko GRTS bo nga fa tay way buñ fatte demba dede buñ fatte demba nga jogati ci lolou itam nga am leneen li nga xamne modi mom samuel ahmed sar boba musray def ak yaaya loxo ci mbouskat dimbalé defon nako dé jamono bam awé office ba fofa ca atlantic route mo amone fa sojaya ñu delu wat itam amone fa gampawa jamono jojja yaa jamé gis doon sénégal bu ko bañ dé té koku juddu sénégal la su fekké né yaayam gambien li dat sénégal la juddo bayam sénégal la ñu xam ko fa nga jogati ci lolu ki di makhtar silla ba moy ñew foreign affairs jamono former minister boba babacar blaise diagne
ñun ñep gisoon nañ fa martar ci lakam nañ lu ko fa indi won té lañ def bi ñu am jaarale ko ci Thomson Company né li nga xamné moy dëgg Thomson Company xamuton kenn ci Gambia ku ñew jël nguur coup d'état koku duñ la wolu di and ak yow bu boba lolu dafa outé jamono jawara bi nga xamné Alcatel dafa jaar ci Bakary Ndiaye né jamono joju démocratie la mu ngi normal lu mbon bon am nañ ay loi lolu Samuel Ahmed Sarr moko def mok Makhtar Sylla waye tay ñu ngay dégg yeen ni ci APRC ñu né Sénégal bëggu Yaya Jamé xam nga lolu modi prox du gërem ñami daw té bu boba nak bu boba mu doy war nga jogati ci lolu mom am Samuel Ahmed Sarr Samuel Sarr mu nga Gambia all Sénégal all len ko ngeen laaj ko xam na koy Issa Bokar Sy laaj len ko ndax Issa dana jay nit mom xam na ma bu baax waye suma digante yalla lay wal li tax ma indi ko tay moy ñi nga xam ne ñu ngi koy gisee mbiri Sénégal jamono Adama Barrow la door wa Adama Barrow rek lañ bugga Yaya Jamme mo bañ bopam Sénégal amul luñ defut pour indi jamma ci digante ma fofa ñu jog ci lolu Ali Menta bobu nonu mo nga Geneva kiko jité won tudda Hans Benjamin du ben yon du ñaar yon du ñatt yon lolu yeb dem nafa jamono jojo ju ngay jiflante mom jamono jojo former minister of agriculture Moussa Mbe nga xamne ci dara jamono jojo lañ jog Gambia sax dem boba mom soy wax waal sa digante ak yalla ñu and ak businessman Amadou Samba ñu dem ci Swiss embassy da ki nekkon jamono jojo permanent secretary finance xamne ci dara bami jagn na wax digante ma yalla mu nga Gambia mu may deglu lolu man duma fatte demba Sénégal du mëna tok tay ñu gisé ko né dafa bañ Yaya Jamé dédét Yaya Jamé kèn bañu ko mo bañ bopam ñu wolbaté ko wa ci lolu Ali Menta ñew di jënd gerté Yaya Jamé bëggut lu jup lu dugalanté la bëgga mu indi Baba Diom dem ci Yalla ñu dem ñew mu accuse Ali Menta of money laundering té xamna téggut ko fenn Ali Menta di company bu am doolé du xalaat lolu sax ñu wolbaté ko tay biñ ko yobbo mu faylo Gambia $11 million file ma nek ambassadeur ma ñew Texas dem Dallas Chamber of Commerce dem the 78th legislature of Texas man mi ma fa taxaw ma ngi amé gavul ba légui ñu jox mako ma amé ko suma kër ñu né dañoy jënd suñuy gerté waye bama démé Dallas Chamber of Commerce ñu dem gis né alimenta dañ leen jign lu deugëté compagnie bu am doolé la America fi sa dañ ko respect lolu yépp ya jamé ko yaq nañ wax deug ñu wolbaté ko ci lolu Yaya Jamé suñ mbokk yi hal pulaar yi ca CSA mom Yaya Jamé ci bopam bam leen indé fofu lañ ko defal bonka yañ ko gassal ak lepp lañ def ca Gambia mom xam na né ñoñu seen fayéku ak benen fayéku du ben ndax du architecte yi Sénégal mo ñew redal ko airport ba modi ATPA Pierre Koudiaby naka la ñoñu yeb di baña Yaya Jamé ñu wolbaté ko waat lolu yeb ñu ñew gis ko taxaw akitam nga am li nga xamne modi lan xam nga amna jamono bo xamne li di ndar ka soy ñu ko doon yebé Sénégal diko jaarale Gambia ñene jiko ko defal té Sénégalais government mu ci ko sey wax dara mu jël ko diko jaayat diko yobbu India mu jay jël xaaliss bu do jeex ñu wolbaté ko ci lolu 2001 ba moy invite the vice president of Taiwan ané lu jamono jojo man suma bopa ma nek ambassadeur Gambia fofa ci Taiwan bañ ñewé père yi sanni carte xamna Yaya Jamé lima ko wa deggal bañ ñewé ci taw ci drawing room bi la ñun soga xamne sax mu ngi don topato lolu jaar yoon waye lolu sa taxun may wax fofa la demone Dakar jeli ku nek mbaw escadron monté gendarmerie mu indi ko mu nekkal ko kanilay nekkal ko state house di jangal Gambia ni naka la ñoy waré faswa mo buga magal bopam gandalo bopam yena ngeen fataliku bam duga ci sa stadium ba jamono joju president Abdoulaye Wade ngi ñew fofu sax mo duga ci fas yi daw ci boram fas yoyu nonu senegalese ñoleni ñoko ko ñoko won naka lañ koy waré ay nit yi ko doon war kenn ci ñom senegalese ñu ngi leen di tuddé escadron monté ci mbaw gendarmerie man duma wax lo xamné xawma ko dem leen ngeen laccé gendarmerie archive ya nga fa ñoñu naka lañu mëna baña Yaya Jamé nga amati itam li nga xamne giraffe bo xamne daf ko commander won mu ñew oda ko ñu tok ni embassy Gambia gis ko mu duga ci ay troc ñu lu ko koy yobul te Senegal la jare ñoñu naka la ñoy bañe Yaya Jamé
ñu wolbaté ko wa tay Casamance bamuy wax né boba Casamance bugut Casamance bi drone bi ñëwé gis nañ dogé bantaya Chinese diko smogul diko génné diko trafic légui wa Casamance yi xamnañ da ya jëmé ñom la buga wala bopam la koy téfal Charles Tello lolu la doon def ci Liberia ak Sierra Leone ray nit ni jël cobalt ray nit ni jël gold ray nit ni jël diamond ray nit ni jël ay banta lolou mo len doon dindal jamono bobu la ya jamme amewon millennium challenge ndax millennium airline ba lolou non yeb mo ngi fi kon bu boba lolou jefande ko Casamance njeringam la du njeringi wa Casamance kon yaaya jamme lama len di wax moy ñi tok di nan tay ne Senegal dañ ko bañ Adama Barrow lañ buga ma yegal le ne xamulé li ngeen di wax Yaya Jamme fam jaar ak Sénégal lañ ko défal sax défaluñ ko Adama Barrow kon Yaya Jamme lama ko daan wax la mo ñëk ne ka mbañi bopam NIA ne kon mbañam Daily Observer ne kon mbañam GRTS jamono jojo ne ka mbañam kon ken bañul Yaya Jamme mo bañ bopam suñ digante ak Sénégal moy ño doon andatuñ man nga koy dégg way ño bokkon bokatuñ ken man nga koy dégg nañ wax ngir Yalla wax dégg te Yalla tax Yalla bu ñu méré lolu moy dégg ma di seen mbokk Issa Bokar si jërë ngeen jëf